salaamu alaykum wa aduna bi yepp ma ngi lay di nuyu lu ne maa ngi koy dégg nag wax dëgg yàlla nag waaw Diop daa feebar rek dañ koy ketal ak dañ koy yalwaan jullit mooy xam nattuwaaye pire baa koy nag ku xëy nag di nga am loo metti am loo sentir maa ngi sant yàlla bu baax di ñaanal ñëpp ci barke Seydina Mohamed xam nga man nit ñi dañ maa yeb rek léeg-léeg ñu dugal benn affaire Diop da feebar ba nga tëdd ñoo ngi koy sonal maa ngi ñaan ci kattanu yàlla nit nag day wér di c' est normal mais maa ngi nii maa ngi wax ak yéen maa ngi sant yàlla bu wér ci julli ci Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam nit ñi dañoo jaaxle trop maa ngi féex tey laa gën a mën a kàbbar wax wasalaam tàllal ñaari loxo yi Fatiha ak Falakhe ak Nasi na ñëpp ñaanal ñëpp am jàmm jërëjëf.